ahlan bikum Nadi TV yow mi abonné gul gaawal abonné te activé cloche bi ngir man di jot lépp lu fi bàyyeekoo jërë ngeen jëf. wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk fu ngeen mën a dekk ci àddina bi jullit yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax dellu si waat nañ ak yéen seen darsu tafsir alquran ngeen ci ànd ak Alaaji Abdoulaye Niass diir ak koor gi yëpp incha allah ku ko bëgg a siiwu na daw abonné ci page bi di ko like di ko partagé ay njëriñ kese la ñu ngi war a dal nag ci suratul an'am muy saar ak juri kër yi incha allah loolu la ñuy dugg si nii ñaan yàlla yàlla defar ñu ci tawfiq a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal qatil lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ يحضر لنا بهذا المحضر والتعطف بنظرة تعطي لنا بظفره سورة الأنعام saari juri kër makkiyatun ko jóg makka la illaa ndare wa ma qaddarullaha boobu medina la wàcc ñetti aay yi wa illaa itam qul taalaw boobu itam medina la wàcc waaye moom saar wi miyatun téeméer la wa xamsun ak juróom aw sittun wala juróom benn wa sittun ak juróom benn fukk de saar wi téeméeri aaya la ak juróom benn fukk ak juróom wala juróom benn fukk ak juróom benn de 165 aaya la wala 166 aaya buur mu ne bismillah maa ngi tàmbalu sama wax ci turu buur arrahmaani buur bi yërëm mbindeef yépp ci duniyaa ci di leen dimbala ci di leen defal lépp luñ bëgg di leen taxaw ci lépp luñ soxla de arrahim julli daal ci àllaaxira de rahman moom ñëpp ci bokk xam amul jullit ak yahud ak ñeneen ñëpp ci bokk xam ñëpp ñoo bokk xam ci rahmanatullahi ci àdduna waaye rahim nag moom julli rek la ko yàlla wërsëgal ëllëg ci yowmal xiyaama de alquran nag ñaari xaaj la dafa am xaaj yoo xam ne suuraat yoo xam ne yu ci bëri màkka lañ wàcc am ci suuraat yoo xam ne itam yu ci bëri itam Medina Munawara lay wàcc yi ci gën a bëri nag yu wàcc Màkka moom moo gën a jotal ndax duñ fa nekk di détaillé ndax arab yi ñoom dégg nañ arab te itam seen làkk la xam nañ ko jaruñu leen ciy leeralal benn ñoom nu mu wàccee rek danañ ko xam lu dut ruuf mu xataa yi nga xam ne wàcc na ci ñoom ni ki ay kaaf haa yaa ayn saat ak ay xee miim ak ay taas siin ay alif laam miim yooyu moom daf leen lënt waaye lu dul yooyu rek ci yenn saar yi wàcc yi noonu yëpp xam nañ ko de te loolu bopp saar ba la yu xam lan lay tekki de bu fekkee Medina Munawara nag moom yahud yaa fa ëppoon ci jamono yonentu bi njëkk islam di fa am doole bu baax di fa yonentu gàddaay ànd ak sahaaba yi yahud yi ñoo fa ëppoon ak lenn ci nasaaraay looloo tax saar yi wàcc Medina ak ay yi wàcc biir Medina dafa laaj taawil dafa laaj leeral ay yi wàcc saar yi wàcc Makka nag moom ay kéemtaan ci wàllu fasaaxa ak ci wàllu jotal ak ci xibaar nit ñi lu fàddu woon loolu la de waaye ay nga xam ne moo wàcc biir Medina nag moom yu ci bëri dafay waare de ay wàcc biir Màkka moom daanaka ñoom dañuy nettali xissa ya jiitu woon pour jàjj leen ak pour génne ay kéemtaan ak pour waar leen ak ngir delloo si leen de alxuraan nag moom mooy dustuuru mboole mu jullit maanaam moo nekk téere boo xam ne jullit yëpp ci la ñuy référé wu nation bu nekk rek am na dustuuram mooy constitution bi nga xam ne moom lay àtteewoo te constitution ñun ñëpp xam nañ ne waxtu bu ku falu rek bu la neexee nga soppi ca la neex ca lam la arrangé rek nga defee ko noona waaye alxuraan yàlla gi moom ba mu wàccee ci jamono yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi dara musu see soppeeku dara musu see changé de lu toll ci ay siècle nga xam ne toll na ci fukki siècle ak ñeent alxuraan dara musu cee soppeeku de lu fekkee ne téere yi ko jiitu woon nag ñoom seeni borom ni kiy tawraat soppi nañ ko soppi ba daanaka dara leeratu ci boo bëggee gis cosaan gi téere tawraat indi woon ci jamonoy Muusaa pour nga gis ko sax jafe-jafe la injil itam naka noonu moom it pour nga gis cosaan ak injil sax problème la de
bu fekkee alquran la nag yàlla wax na inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizuna yàlla wàccee alquran gi ñun yàlla ñu ñoo ko wàccee te ñu ñoo koy wattu suñ bopp de wattu gi nag bëri nay façon ndax nit ñi buñ ko mokkalee dugal ko seen dënn yi ku jéem a wëlbati alquran di ko soppi benn xale yi fële rek tari ko ba mu jeex ñi moolaat ko de mu ngi mel ni jamono yi yow di taxawee ne dañuy soppi kaamin bi ba daanaka ci lañ wax ne ci la Mahmoud Khalil Husari defee initiative bu rëy boobu nga xam ne ci xelam ci congrès bi ñu dajee woon ci rabita alamin islami seen njiit muy nekkoon Jamal Abdou Nasir ak tamit ci xelam ci xalaatu bàyyi bu rafet boobu nga xam ne moo digal Jamal na ko sa dëkk bi am nay jàngkat alquran nañ def ay kaset jàng ko tas ko ci juróomi continent yi ko ka def noonu muy Mahmoud Khalil Husari ba léegi yàlla nga koy fay ay yool de kon alquran gi yàlla koy wattul boppam waaye nag du yàlla mooy wàcc di wattu alquran bi yàllaay tàggat ñoo xam ne jullit ñoo xam ne ku jéem a jëwut bul jóg pour wëlbati alquran gi da nga gis ay jullit yoo xam ne mokkal nañ ko seen biir danii kayit rek ngay xotti te saa yoo xottee ñeneen bind de saa yoo xottee saa yoo lakkee rek ñeneen keneen ko gën a mokkal gën koo xam bind ko sharaxa ko ba mu leer de kon alquran yàlla koy wattul boppam ndax yàllaay tàggat ñu koy wattu de bu dee li nga xam ne nag mooy discours yi moom constitution yi ak réew yi nit ñi attewoo seen livre yooyu ku yéeg rek bu la neexee mën ngaa soppi la la ca arrangé wul li la ca arrangé rek nga def ko comme ni mu la ni nga ko bëggee rek te alxuraan moom dara du ci wàññeeku dara du ci dooleeku na mel rek noonu la mel ba léegi rek li ci gën a yéeme nag ci yonent bi mu wàcc yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne lu muyu la mënul jàng mënul liir mënul bind turam sax Muhammad turam sax mënu koo bind yàlla wàccee ci moom alquran soo ko bindalee turam itam mënu koo liir de wàcc ci foo xam ne itam dëkkab doj la amul ndox amul dara te itam du ville maanaam du nekk dëkkab taax nekku dëkkab taax goo xam ne ñëpp a fay dajee ndax Màkka ku ne xam ne ci jamono jooje jamono bu tumuraanke daanaka mën nañoo wax dëkkab àll la rek moo tax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu àndeek baayam Abu Taalib ñi dem Sham te fekk mu ngi nekk xale bu tuuti ñettalikat yi yàqkatu der yi ci lañ wax ne ñu ne bi mu demee Sham ba labbi boobu gis ko muy bàyyi raaraahib ñu ne foofu la jëlee xam-xamam bii yëpp ñu ne foofu la alquran wàccee waaye loolu gis-gisu yahude rek dañoo mën a wax di wax lu bon rek di fen di sos seeni fan rek loolu moo tax ñu bëggoon a rey yonent yàlla Muhammad booy raaraayib daal di digal Abu Taalib mu daal di delloo yonent yàlla Muhammad ca Màkka de ñu ne la lim am yëpp foofu la ko amee te loolu dëgg de loolu lim amee wu ko foofu waaye ci yàlla direct la jógee de moo tax lor yi gu nekk rek yahudi ak Quraysh yi lor nañ ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko tiital di ko jàkkaloo waaye terew yonent bi moom mu ngi dëgër ndax yàlla nga koy dëgëral ni yàlla nga koy dëgëral ci wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadak da léeg la nettalil xissa yi wooy jiitu ya ñenent yi la jiitu woon pour nga mën a dëgëral sa xol ci gëm yàlla bàyyi daal la ca teg bu dee ko su fekkee yonent la ñuy nettali xissa yi ko jiitoon ci ay yonentu ak xeet yooyu ngir mu dëgëral xolam ci gëm yàlla kon ñun fu ñu nekk rek war nañ faa jàngale jikkoo yonent bi ak jàngale yonent bi ak doxali ni yonent daan doxalee ci kanamu jaamu yàlla yépp mboole mbindeef yëpp de nga xam ne nekkoon nañ ci jamonoom de kon alquran moom ci ba yàlla direct la jógee moo tax bu fekkoon na dañ ne mu fekkoon na wàccoon na ci ñeneen yóbbu alquran neen afalaa yatadabbaruuna alquran ndax du ngeen seetatal alquran ngeen xam li ci nekk bu baax ndax moom wàccul ci làkkum ajam maanaam leer wàcc ci yeneen làkk ci arab la wàcce te arab tamit noonu la mbiri noonu la tëddee de saar wi nag moom mu ngi wàcc ci Màkka saar wi moom mu ngi wàcc ci Màkka te benn yoon la wàcc moom saar wi bi mu wàccee na yonentu wax na ne sallallahu alayhi wa sallam ma ngay sàbbal yàlla naan subhanallahi alazim ndax saar bi yëpp benn yoon la wàcc dara taxawu ci ba ko yonentu bi jàngee ca la digal ca ba saar bi wàccee rek yonentu jàng ko ba mu jeex ca la digal pour ñu bind ko de ci benn guddi lépp ñu bind saar bi ba mu jeex wax nañ ne itam yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mun a képp ku jàng saar wi mu suratul An'am bi
wax ne na yàlla dina la wattul dina la wàccee ci yow ñeent fukki junney malaaka yoo xam ne dañ lay bindal jaamoo koo xam ne jaamoo na daanaka jaamoo na yàlla diiru dundam yépp ba pencam yàlla de te itam danañ la wattu de te yàlla dina wàccee ay malaaka yu jógee ko ci asamaani juróom-ñaar ñuy daldi tee ay xetu weñ yoo xam ne ci weñ lañ ko defee bu seytaane nam mee jax-jaxal la rek malaaka yi daal di jël seytaane dóor leen dóor yi métti de ba nga xam ne sa digganteeg seytaane malaaka yi ñoo fay dox de moo nekk seen kiiraay de ba nga xam ne seytaane duñ mën ci yow dara de te itam bu yomal xiyaamee boo dekkee dangay bu la yàlla dekklooyee yàlla daf lan yow doomi aadama doxal ci sama ker wi bés ba nga xam ne ker abu lu dul sama ker duggal ci sama aljanna ji naanal ci sama kawsara mi yow yaay sama jaam dëgg-dëgg sama jaam te man maay sa borom de moo tax wax nañ ni itam na ñetti ay njëkk yi ku ko jàng rek yàlla dina la musal ci seytaane dina la musal itam ci mboolem xeet yi bon yooyu noonu te dara mënu laa tere dugg aljanna lu dul deere moo ñetti ay njëkk yi nekk ci boppu saaru la na am ku ko jàng rek yàlla dina la musal ci seytaane ak mboolem lu xeetoog loola te itam dara mënu laa tere dugg aljanna lu dul nga deere boo dee rek daal di tàbbi aljanna de ngeneelu saar baa ngóob mu ngi ko tàmbalee ci bismillah sos na wax ci turu buur arrahmaani buur bi yërëm mbindeef yëpp ci duniya rahimi julli daat ci àllaaxira alhamdu mboolem xaadi cant yi ñeenti yëpp lillaahi aji sax la ñeel yàlla de xaadi cant yi ñeenti yëpp sant gi yàlla sant boppam ak sant gi jaam bi sant yàlla ak sant gi jaam bi sant moromam jaamam ak sant gi nga xam ne itam jaam bee ko sant yàlla yooyu yëpp boo leen dajale ñeenti xaadi cant yëpp ci yàlla lay dellu de mu ne lillaahi alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeenti yëpp lillaahi aji sax la ñeel yàlla de looloo tax yonentu ne na ku santu nit doo sant yàlla man laa yashkuru naasa laa yashkuri llaaha ku santu nit doo sant yàlla te itam sant yëpp ci yàlla lay dellu de sant gi yàlla sant boppam ak sant gi yàlla sant jaamam ak sant gi jaam bi sant moromam jaamam ak sant gi jaam bi sant yàlla loolu mooy lan sant gi yàlla sant boppam mooy li nga xam ne ba mu defee tëjali ci boppam la ca feeñ ca mu def ci ay miracle ak i kéemtaan def ci lépp la ca xew ca mu sant boppam tagg boppam ñaareel bi itam sant bi yàlla sant jaam bi niki ayuba ni'mal abdu innahu awwaabun ak sant bi jaam bi sant yàlla xéewalal la wërsëgal la nga wax alhamdulillahi rabbil alamin wala sax mu teg la ay nattu nga sante ko yàlla nga alhamdulillahi ala kulli xaalin mooy sant gi jaam bi sant yàlla sant gi nga xam ne nag jaam bee ko sant moromam jaamam mooy sa mbokkam jullit wala sa mbokkam jullit wala sa mbokk doomi aadama ngeen jëflante lu rafet rawatina sa mbokkam jullit amoo loo ko fayee nga ne ko jazakumullahu xayran yal na yàlla fay la yow nga sant ko ca loola loolu yëpp xeetu sant yooyu yëpp ci yàlla lay dellu de alladi yàlla mi nga xam ne xalaqa bindu na mu nga xam ne boo yàlla xeexaa yi cant yi jent yëpp yàlla la ñaal kan mu ne alladi ki nga xam ne xalaqa bindu na mu samaawaati asamaanu juróom-ñaar wal arda ak suufi juróom-ñaar ndax yàlla jagleel na ñaar yooyu ñaari bindam yooyu ñaari miracle am yooyu nga xam ne ñoo gën a màgg ci lu mu bind muy asamaan ak suuf ndax boo xoolee asamaan ak suuf lépp lu yàlla dëxëñ ci la ko ci loolu la ci foofu la dëxëñu de lépp lu nekk ci kaw suuf moom ci biir suuf la nekk de lépp lu nekk suuf la nekk itam nekk ci asamaan la nekk de moo tax boo tuddee asamaan nag lépp lu xeetoog ci biir asamaan rek du gaale na soo tuddee suuf itam lépp lu xeetoog biir suuf rek itam du gaale na de yàlla moomu bind loolu nga xam ne ñaari mbindeefam yooyu ñoo gën a màgg lu ne wa jaala tam def az-zulumaat lëndëm mu bind itam lëndëm wa nuuru ak leer de mu bind ay lëndëm bind leer de gis nga lëndëm mu ngi ko def pluriel leer mu def ko mufrad de ndax lan lëndëm moom dafa bëri façon te itam te leer moom benn leer rek am mooy leer ak gëm yàlla de yàlla bind asamaan si bind suuf si bind ay lëndëm bind itam leer de summa alladina kafaru topp ñi nga xam ne nag wedd nañu lépp yàlla defal leen ko ñi nga xam ne nag wedd nañu yàlla te toppuñ yàlla bi rabbi yaadiluuna danañu maano addi danañu sukk bi rabbihim seen borom de ñoom danañ sukk seen borom de
huwa moom buur alladi mooy ki nga xam ne xalaqakum bind na mu leen min tiinin ngeen bàyyeekoo ci ban bu tooy ci seen baay aadama ñi yàlla mu ngi ko bind ci ban bu tooy summa qadaa mu def ca moom ajalan dig boo xam ne ca lay dund te bu waxtu boobu jotee rek dee dafay dee fa la waxtoom yem waa ajalan ak dig itam musamman moo di buñ tudd de indahu fa moom da ngir mu dekkal leen nda def na ñaari dig waxtu bi ngay dund at yi ngay dund ak temps yi ngay dund ak lépp li ngay dund am na dig bu dig ba jotee rek fu mu la mën a fekk rek moom dee rek ak waxtu bi nga xam ne itam buñ la dencee ba waxtu sa dekk bu jotee itam fu mu la mën a fekk rek fu ñu la mën a denc itam da ngay dekk rek summa antum topp yéen yéefar yi tamtaru na ngeen wëlbatiku di sikk lool de ci ne yàlla moom mënu def loolu mënu lu munta bind di delluwaat di ni ñu meloon de wa huwa allaahu moom mooy buur moo aji yeeyoo ci dëgg ci jaamu moom mooy ki nga xam ne moo xeyoo dëgg-dëgg jaamu kenn warta jaabu kenn du dul yàlla te moom itam wa huwa moom allaahu mooy yàlla fi samaawaati sa asamaanu juróom-ñaar wa fil ardi ak ci suufu juróom-ñaar yàlla moom mooy yàlla asamaan mooy yàlla suuf mooy moom lépp lu nekk rek moom mu ci ndigalam la nekkee ci bëgg mu nekk ci la nekkee itam kon moom moo lépp de ya'lamu dana mu xam sirrakum way nëbbu seen lépp lu ngeen nëbbu wa jahrakum ak li ngeen feeñal de lépp lu ngeen nëbbu ak li ngeen feeñal yàlla xam na ko wa ya'lamu dana mu xam itam maa taksibuun la ngeen nekk di ko fàggu ci lu baax wala li ngeen di fàggu yi li ngeen di def itam ci lu bon de yàlla xam seen biir moo xam seen biti moo xam li baax li ngeen di def moo xam itam li bon li ngeen di def de allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim